képp suñu borom tànn ci ay ngëneelam xool ko ci biir nit ñi seppi ko def ko ci xolu nit ñi bëgg ko nee na boo bëggee noppalu kooku na nga ko màggal na nga ko jox wàcc waayam wajatani bil manaakara na nga wattandiku di ko bañ wala di ko noonu. yàlla bu tànnee aw nit def ko ci xolu nit ñi ñu bëgg ko tànn ko ci ay ngëneelam yow nga ne deet nit ñi dañ ko war a bañ nga ne dee nit ñi dañ ko war a weddi nga ne dee naa ko takkal naa ko tuumaal moo tax dangay torox dangay sonn. Ousmane Sonko la suñu borom jiital moom la yàlla may loo xam ne may ko benn politicien fii ci Sénégal programme bu baax idée yu baax projet yu baax wëlbatiku yàlla jël ko def ko ci xolu nit ñi yow nga ne danga koy noonu danga koy takkal danga koy tuumaal. Sëriñ Tuubaa nee na dangay sonn moo tax boo bëggee noppal dangay màggal ku yàlla tànn loolu day tax nga noppal. te ku xool géewu politique bu Sénégal guddi yi ñu toll ku xool réew mi ni muy doxee ak ñi soxla réew mi yépp wax dëgg yàlla boo ci xool programme bu baax ak kuy véhiculer ay message ak ay idées yu baax mënoo ci génne Ousmane Sonko moom ngay def ca bopp. moo tax tey dañoo indi bayit bi def ko mu xaarana di ko gam-gamle ak dund Ousmane Sonko moo tax ma ne bayitu Serigne Touba bi junj na dund Ousmane Sonko boo ko xoolee di nga gis jëmmi Ousmane Sonko. ñi nga xam ne nag dañuy saaga di xaste ñooñu nañ leen bàyyi foofu te xam ne loolu lañ am. damay faral di wax ne kubéer maanaam butéel boo gis rek la butéel wa def moom la sañ wa di xeeñ. moo tax ñun lu ñuy wax ci xam-xam lañ ko teg fu leer lañ ko teg boo bëggee nit ñi faale la dangay woo nit ñi ci yar ak teggin ak xam-xam. gis nga ñàkk yar ak ñàkk teggin ku ne am na ko waaye dafa am ñu ko denc ndax amul njëriñ yow mi koy feeñal nag li ñuy xam ne moom nga yor moom nga am yoroo lu baax moo tax mun a wane lu baax. kon mbokk yi bayit bii lañ leen indil tey Serigne Touba nee na ku bëgg a noppalu màggalal ki yàlla màggal te Ousmane Sonko suñu borom moo ko def ci xolu nit ñi ba noppi mu yor programme bu baax moo tax ndaw ñi dénk ko nopp di ko déglu wasalaam.